أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy askano ci groupe bi nga xam ne mooy Kawaadirul Muridiya ñu ngi leen di nuyu te di leen wàcce seen ay wàccuwaay. di rafetlu groupe bi ci sosu gi mu sosu ngir lan, ngir sàmm ndoona li nga xam ne moom la fi sëriñ bu mag bi bàyyi li sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa arda, waaye sàmm ko ci ndaka ci xam-xam, sàmm ko ci xam-xam. loola nag waral na mu bokk ci jataay ak taxawaay yi nga xam ne groupe bi dana ko amal, mooy ay waxtaan ci ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne danañ ko féetale ay jëmm yoo xam ne jàpp nañ ne kenn ku nekk ci ñoom rek mën na ka taxawee kemt lay kàttanam incha allah. bu ko defee kon tomb bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaan ak yéen man mii di Madiama Niang mi ngi jëm ci wàllak almuridiyatu wa tahaddiyat asbaab wa xulul, maanaam li ñuy tuddee yoonu murid ak mbir yi nga xam ne mooy jàmmaarloog moom, mbir yi nga xam ne moo koy dëkk ngir jële ko fi. mbir yooya yan la, lan mooy sabab ya, waaye lan mooy saafara ya. ma ñëwaat ci yoonu murid ak mbir yi nga xam ne moom moo koy dëkk. bu ñu ne nag luy dëkk mbir mooy daf ko fa fas yéene jële. yooya yan la, lan mooy sabab ya, lan mooy saafara ya. kon ci lañ fas yéene ñëw ak mbokk yi incha allahu. ci jataay bu njëkk bi danañ xamle lan mooy yoonu murid, lan mooy yoonu murid. kon incha allahu ñu tàmbali sunu waxtaan. bismillahi arrahmani arrahim. yoonu murid nag mbokk yi bu nu ko waxee xel yépp dana dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi nga xam ne moom moo taxawal yoonu murid. Cheikh Ahmadou Bamba moomu nag mooy kan ci tënk? moom jaamab yàlla la, di liggéeykatab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaamab yàlla la, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la bind, loolu la doon waxee, noona it la doon doxe. ndax wax na ne inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa alladi ictilaauhu yaduum yashhadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshi almajid. nee na nekk gi ma nekk jaamab yàlla di liggéeykatab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na raqib ak atid bis bu nekk danan ma ko seedeel fa sunu borom. li doon yéeneem it mooy nekk jaamab yàlla, moo nekkoon yéeneem, moo nekkoon nësëram, moo nekkoon taxawaayam. nuduriya kawni abda dil arshi waxdahu wa amrul baraya lil ilahi yasiru. wax na ne it bi mi dem ci tukki bi bokk na ci li ko taxoon a jóg mooy nekk jaamab yàlla boo xam ne dara lenn du am ci moom ak cër kudul boroomam. nekk googu mu nekk jaamab yàlla dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom lay firndeel, moom ubudiya googu. la ca jiitu mooy nangu gi mu nangu ne boroomam moo ko moom, nga xam ne lenn dara kenn amul ci moom ak cër kudul boroomam, te loola mooy li jëm ci wàll ak diine gi. te loola dafa bokk ci tedd nga ak wàccuwaay yoo xam ne suñ boroom dana ko jox ay jaamam
te loolo jox na ko ay jaam yoo xam ne jiitu woon nañ fi sëriñ bi. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ab sangam da nga dégg suñ boroom bu koy tudd sax ci tuddin wi gën a rafet abdu la koy wooye subhana alladi asra bi abdihi fa awxa ila abdihi ma awxa wa innahu lamma qaama abdullahi alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. ndax ko noonu it yonent yàlla nuux da nga dégg suñu boroom ca taggamu rafet wa ba mu koy tagg daf ne ab abdu la innahu kaana abdan shakura. yonent yàlla ibrahim suñu boroom ne innahu min ibadina almuminin. yonent yàlla yusuf ba tey mu ne innahu min ibadina almuxlasin. kon sëriñ bi radiallahu anhu nekk jaamab yàlla bu boroomam nangul ak njaamam comme na ko ñi ko fi jiite woon nekke woon dale ko ci ay yonent ak ñeneen ak ñeneen. waaye it beneen wàll gi nga xam ne baatu abdullahi boobu làmm na ko mooy wàllak politique ak circonstance wala contexte historique yi nga xam ne moom la sëriñ bi tombeel ci jamonoom. ndax dafa am ñoo xamante ne si ay buur lañ woon jëloon nit ñi def leen ay jaam nit ña nangu ko. sëriñ bi ne moom du nekk jaamab kenn ku dul yàlla sunu boroom moom lay nekk ab jaamam. loolu mu nekk lu am solo. kon moom nanguwul kenn am ci moom sañ-sañ kenn am ci moom kàddu kenn am ci moom beneen cër ku dul boroomam subhanahu wa taala. loolu lu am solo la. beneen biit mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax wax na ne bokkoon na ci yéeneem ak itteem mooy mu lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lëggéey boo xam ne kenn musu ko koo lëggéeyal. ca la waxee ne awalu mabtada bihi alqadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jaysashin wa qalbuhu admaraha min asashin. ca la demee ba ne mulkul alil baaxi alqadim jaalani asna xadim. nguuru sun boroom gu kawe gi moo ma def ma nekk ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loola it boo xoolee ba muy waxanteeg nasaraan yi ca seen suuf daf ne leen ne wóolu leen am leen kóolu tëj gu wér ci ne jaamab yàlla la di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ca la waxee ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun qadimun li rasulillahi. gis nga jaam la nekk liggéeykat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waxaat ne it ay weeram ay bisam ëllëg danañ ko seede fa sunu boroom ne moom ab jaamam la. shuhuri wa ayyaami gadan li shawahidu bi kawniya abdallahi wa huwa shahiru. kon kooku mooy ki nga xam ne moom moo sos yoonu murit di cheikh ahmadu bamba radiallahu anhu. mboolem mi jamono teg moom it seede ci moom ay seede yu rafet. loola boo delluwaatee ci diwaanu shuara il muritaniyin fi madaya cheikh al xadim dana ca feeñ la waa muritani seede ci moom. diwaan naka noonu boroom xam-xamu sénégal yi ca la ñu seede ci sëriñ bi it boo delloo ci maraja yooyu da nga ca am lu gën a leer. waaye doy na ca rek la ko cheikh sidi waxoon ne ko mboolem kuréel yépp seede nañ ne ko baax nga ku tedd nga jaamukatab yàlla nga. shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaha. kon mbokk yi gis ngeen liñ doon xamle ci sëriñ bi. kon képp koo xam ne danga bëgg a wax leneen wala nga gise neneen ci sëriñ bi lu dul ne jaamab yàlla la liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yow xamal ne sa gisin woowu gisin wu jubut la. loolu nañu ko bàyyi xel. sëriñ bi moom identité am leer na jaamab yàlla la di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu taxawal yoonu murit nag. yoonu murit nekk yoon woo xam ne sëriñ bi mi ngi ko taxawal ginnaaw bi nga xam ne waajuram Mamour Anta Sali jóge na fi ba sëriñ bi taxawee jàngukaay boobu. waaye ca diggante booba def na fa ay tukki di wër ci réew mi ak ci bitim réew nitu yàlla yi ak boroom xam-xam yi. ki lay waxe walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya
bi niyati wa amali wa xawliya war googu ca la dajeeg boroom xam-xam ak nitu yàlla yu bari ci réew mi ak bitim réew waaye it ca la amee téere yu baree bari rawatina téere yi nga xam ne dafa aju ci wàllu tasawuf ci jamono goo xam ne amoon ab téere jafe na lool. sëriñ bi mu ñëwaatee ci Mbàkke Kajoor foofu la taxawale yoonu murit ginnaaw ba mu amee ndigal lu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yaral sa ñooñ ci itte te bu leen yar ci am njàngam kese waaye it kenn ku ci nekk nang ko yar ci li nga xam ne moom moo yell ci moom kenn ku ci nekk nang ko yar ci li nga xam ne moom moo yell ci moom ca la waxee ne képp koo xam ne danga ànd ak ñun ngir jàng rek mën ngaa dem waaye ku bëgg lañu bëgg mën ngaa ñëw ànd ak ñun la ëpp ca mbooloo ma dem lu néew daal di des ndigal loola mu ca am ca lay waxe ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidain tabshirahu qadimahu bi fasda'i kon ndigal la ci am lu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yoonu murit sosoo foofu nga xam ne moom mooy Mbàkke Kajoor ci vers ay 1883 wala 84 ci at yooyu nekk yoon woo xam ne dafa boole li ñu tuddee enseignement théorie ak li ñu tuddee enseignement pratique at-ta'lim an-nadari ak at-ta'lim at-tatbiqi jamono bi muy sos ci contexte boobu la ëppoon te ba suñ joone yàlla tey loolu moom moo ëpp mooy enseignement théorie sëriñ bi nag dafa ñëw indi li nga xam ne moom mooy wàllu xam-xam ak wàllu yar nga xam ne ñaar yépp la boole mu nekk loo xamante ne si lu am solo la yar boobu mu leen doon yar nag daane leen yar ci xiifal leen ci liggéeyloo leen ci foogloo leen guddi ci noppiloo leen ci beruloo leen nga xam ne yar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar boobu la sëñ bu mag bi radiyallahu anhu daal di indiwaat yoonu murit nekk yoon woo xamante ne si yoonaw tasawuf la maanaam buñ ko doon situé ci lislaam dañu naan manhaj tasawuf la wala boog ñu ne sibra suufiya la amee maanaam couleur bi mu amee mooy couleuru tasawuf waaye nag bu dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokk na ci li tax yoonu murit juddu sax mooy yeesal sunna yonent bi ak defar ak dundal loola sëriñ bi waxal na ko boppam ci loo xam ne suñu Abdul Ahad nettali na ko nee na sosuma tarixa comme ni ñu ko xamee woon waaye dama fekk yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak ay saxaabaam mu mel ni ki lu ràpp ma ñëw ngir yeesal ko loolu sax wax na ko ci ay téeréem hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli an annaasi iqtafa ba ni abyaat yi jeexee nga xam ne wax na ko ci lenn ci ay téeréem mooy sunna tumuranke gu mu tumuranke woon sëriñ bi ñëw am yéene yeesal lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algharraa wa inni ahmadu ak la mu wax ne wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu waaye sun borom taw féexal ko mu nekk koo xam ne moom mooy yeesal jaare ko ci diine diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu yeesal googu nag sëñ bi def na ko ci ay mbir yu bare bare yoo xam ne dafa aju ci diine la ca jiitu mooy ci alquran sëriñ bi da ko yóbbuwaat ci wàccuwaay ba mu am ci nit ñi di ko mokkal mu leen koy mokkal loo waaye it ña koy mokkal mu di leen teral waaye it di ko binduloo ña koy bind it mu di leen teral waaye it jël ay jëmm yoo xam ne la leen tax a jóg rek mooy jàng ak jàngale mu yoral leen seen lépp lu aju ci wàllu alquran waaye daan jënd ay kaamil nga xam ne daal mag ñam doon yar sax nee na ci alquranul karim la leen doon yar quranu ahmada la abghi bihi badalan bihi aquudu ila rabbil waral ulama yeesal boobu it ñëw na ci ay taalif yoo xam ne taalifaat na ko ay téere yoo xam ne téere sunna la woon ci wàllu pas-pas ak ci wàllu fiqh ak ci wàllu tasawuf ya ca gënoon a not gënoon caa am solo ci jamonoom yooya tënk na ko ci ay way waaye it wàcce ko ba mu tolloo ak li nga xam ne mooy tolluwaayu nit ñi
waa jamonoom aw askanam ci la waxee ne ujaddidu tawxida wal furuuca maa tasawufin xawa buruuca tawali fasaadaati ujaddidu nasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirxami waaye it yeesal na sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dekkalaat yoonaw yar ba nga xam ne ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yaraatee te mooy boole yar ci wàllu xel te mooy jàngale yar ci wàllu ruux ak tarbiya ruuxiya te mooy xiifal gi ak xeetu azkar yi mu leen daan jox ak awraad yi ak njàngam alquran waaye ak tarbiyal badaniya ci wàllu liggéey moo tax Seex Sidi waxoon ko ne ko antal murabbi bima rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaka yow rek nag yow yaay ki nga xam ne yaa yare kem ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon kon sëñ bi indi yoonu murit mu nekk yoon woo xam ne yoonu yeesal la muy ñu tuddee tajdiid bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna allaha yab'asu li hadihi al umma ala ra'si mi'ati kulli sanatin man yujaddidu laha diinaha tajdiid nag bu ñu delloo ci boroom xam-xam yi rawatina ku mel ni ki docteur Yusuf al-Qaradawi ci téeréem boobu ñuy tudde alxarakatu al islamia fi l marxalati al xaadima bi mu ñëwee indi xadisu tajdiid boobu nga xam ne Abu Daawuda nettali na ko dafa wax ne tajdiid tekkiwul ne kenn nit rekk lay doon waaye mën naa nekk ay jëmm yu wuute ci ay barab yu wuute waaye sax mën naa nekk ab xaraka boo xamante ne si moom mooy jóg ngir def tajdiid boobu kon yoonu murit nekk yoon woo xam ne dafay yeesal waaye yoonu murit di yoon woo xam ne dafa sosu dafa taxaw ci li nga xamante ne si moom mooy gëm yàlla ci wéetal ko bañ koo bokkaale ak lenn waaye jaamu ko jaamu gu wér waaye rafetal na nga koy jaamoo ak rafetal sa digganteeg doomu aadama yi al imaanu bi tawxid al islaamu bil fiqhi al ixsaanu bi tasawuf te ñett yi mooy ñett yi nga xam ne moom moo ñëwoon ci xadisu jibril te mboolem téere yi sëriñ bi bind it ci ñett yi la leen bind al tawxid al fiqhu al tasawuf ndax waxal na boppam ne damay woote jëme ci yàlla waaye ci tawxid damay woote jëme ci yàlla waaye ci fiq damay woote jëme ci yàlla waaye ci tasawuf ad'u ila al ilahi bit tawxidi wa ma ra'aytu anhu min mahidi lillahi ad'u bit tafaquhi bila maylin li ghayrihi wa kulli qabila lillahi ad'u bit tasawufi maa makarimil axlaaqi wa huwa samia kon gis nga sëñ bi radiyallahu anhu ni mu fonke woon xam-xamu tawxid boobu nga xam ne xam-xam bu am solo la kon képp kuy askanoo ci moom ne ci moom nga bokk yow ku war a wéetal yàlla nga ndax loolu moom moo fees dell ak dundam ci wax ci jëf ak ci li nga xamante ne si moom mooy ay bindam mbokk yi loolu moom moo ko fees dell beneen bi it nga xam ne moo tegee ci xam-xam mooy jaamu yàlla nag moo tax li tax suñ borom bind nit ñi wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dafa bind nit ak jinne ngir lan ngir ñu jaamu ko moom sunu borom mooy lépp lu yàlla gërëm ci wax ak ci ay jëf jaamu yàlla nag lu am solo la waaye nag am na ay ponk yoo xam ne moo ci gën a dëgër baatu la ilaha illallah sëriñ bi nee na mooy li gën ci li nit di wax képp ku ko weddi nag da nga perte wa lafzu la ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsab beneen biit mooy julli moom sëriñ bi daf koo fonkoon ba dafa doon wax ne na ngeen ci farlu te na ngeen xam ne li gën ca topp yàlla mooy julli ca waxtu wa wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwali l awqaati danaan wax ne sax képp koo xam ne julli moo dox sa digganteeg mbir yi da nga jariñu ci julli jariñu ci mbir yi waaye képp koo xam ne mbir yi dox sa digganteeg julli doo jariñu ci mbir yi waaye doo jariñu ci julli fonk googu mu ko fonkoon taxoon na mu bokkoon ci projet mi gën a mag wala bi ci gën a mag sax mooy taxawal li nga xam ne mooy juma ca njaareem ak ca Tuuba loola daf ko doon ñaan boroomam rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada tuballati bika tubna fika bunyaana da ko doon ñaan boroomam moom sëriñ bi lahu uktub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba waaye pàkk yooyu mu taxawal di
juma wala jàkka yooyu ña ko taxawal mu doon ñaan boroomam mu jéggal leen waghfir liman banaw binaaha rafia waghfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala moo tax boroomam defal na ko juma ci bi muy dund ci njaareem ci ay 1916 wala 17 walbatiku it taxawalal ko li nga xam ne moom mooy jumaay Tuuba mu ne yow suñu boroom na nga saxal ca dëkk ba mbooloo moo xam ne dañuy taxawi julli juróom wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa dahban ya hakim kon sëriñ bi yoonu julli la mbokk yi sëriñ Tuuba julli la xamoon te julli la jàngale li ñu jot a gëstu daal te xam ko te jàng ko ci dund ak sëriñ Tuuba gisuñu fu mu sabantale julli wala boog mu wax nit mu sabantal julli wala mu jox ko ci ndigal sëriñ Tuuba moom mën hajam ci wàllu woowu leer na lu keneen di def nag ak lu keneen di wax kooko moom la engagé waaye sëriñ bi moom mën hajam taxawaayam ci wàllu wi ak doxinam leer na la ca gën a yéeme mooy sëñ Mouhamadul Amin Diop nettalil na boppam ci Nubza ne benn bis dama ñëwul ci jàkka ji ngir ne dama xawoon a tawat wéradi waaye bi sëriñ bi jullee ba pare laajte ma ñu xamal ko ne ko dama nekk ca kër ga ndax dama tawat mu ñëw di ma seet si bi mu demee ba tolloog sama wetu kër mu woolu ma waaye nee na dama sawar ba sax yëgatuma wéradi gi bi ma jublusee sëriñ bi dafa muuñ ne ma dama jàppoon ne mënagoo yëngalub ab cër waaye fii yaa ngi koy man rek del ñëw ci jàkka ji kon sëñ bi moom ku fonkoon julli la mbokk yi loolu moo nekk dundam koo xam ne foo mos a jaar da nga faa julli mbokk yi noonu la fonke woon koor nga xam ne bu daan ñëw da koy tatagal di ko teeru yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi di ko tudde gan gi mu gën a fonk boo ko doon tàggu du bëgg mu dem waaye danan ko seedeel ma fa sa borom ne ko ab jaamam la yaadal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari moo tax boo demee ca masalikul jinaan mu ne koor daal bokk na ci gën ci loo xam ne nit ki daf ci sàkku ngërëmal sunu boroom ak ay xéewalam ndax am na ci aljana bunt boo xam ne ku dul way woor ña du ca dugg amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta bihi mardatan wa niama li anna fi ljannati baaban la yaxi fihi siwa ahli siyaami fahtasib moo tax bu weeru koor daan ñëw moom sëriñ bi daka daan waajal la njëkk weer wa di ñëw ci ay wàllu waaraateeg ak wàllu tawiya ak yu baree bari yoo xam ne daf ko doon waajal li nga xam ne moom mooy koor gi loolu Cheikh Mouhamadunil Bachir nettali na ko defaat ci beneen xasida tudde ko faaza alladina xaafadu ala siyam di leen ndokkeel di leen tagg di leen wax it pay yoo xamante ni si danañ ko dajee ak seen borom ëllëg te mooy sa tadxuluuna jannatan duna iyam kon noonu la fonke woon koor kon yoonu Sëriñ Tuubaa it ma leeralal mbokk yi ne koor daf caa bokk sëriñ bi moom xamuñu ci moom muy sabantal koor it wala boog mu digal ay nit ñu sabantal ko wala ñu bàyyi ko loolu xamuñu ko ci dund ak Sëriñ Tuubaa mooy li wér beneen bi it mooy wàllu aj màkk noonu la ko fonke woon ba boo demee ci ay téeréem tazawudu sigaar tazawudu shubbaan yooyu yëpp da nga gis muy indi aj màkka la cay farata ak la cay sunna yooyu yëpp ngir nit ñi gën koo bàyyi xel gën koo xam itteem it moo doon dem aji màkka waaye kenn ku ne xam na gàllankoor bi mu amoon ci tubaab bi nga xam ne nangu ko woon a bàyyi sax mu génn ñëw Tuuba waaye teewut moo ko doon mébét ya rabbi zawral bayti wal madina ziyaratan an riya masuna loola bari na lu mu koy wax ba boroomam wërsëgal ko mu aji màkka ci taxañ razaqtani alhajja tayyan anta muqtadiru ma aljiwaari wa zawrin fika yallahu kon ndako noonu ci azaka noonu la ca bindee boo demee ci tazawudu sigaar tazawudu shubbaan indi li nga xam ne mooy farata yi waaye indi li nga xam ne moom mooy teggin yi di tegginu azaka jàkkaam ca njaareem dañ fa daan julli waaye dañ fa daan joxe azaka firqatun taqsidu salata wa oxra innama sha'nu indaha fi zakati comme ni ko Cheikh Sidiye waxee ci ay wayam loola mu nekk lu am waaw kon wax nañ ne yoonu murit kon yoon la woo xam ne dafa yaraati ci wàllu alhimma di itte mooy yoon la woo xam ne dafa boole xam-xamu théorie ak xam-xamu pratique waaye it mu ñëw ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nekk yoon woo xam ne it dafa sukkandiku
ci ñett yi nga xamante ne si moom mooy xaaju diine yi te mooy al imaanu bi tawxid al islaamu bil fiqhi ak al ixsaanu bi tasawuf. yoonu murit nag am ñett ci ay ponk ci lu ñuy tudde ay sookul buñ ko mënoon wax. la ca jiitu mooy al ilmu naafi muy xam-xam bu am njariñ. beneen ba mooy al ibada mooy ak jaamu yàlla. beneen ba mooy al adab te mooy ay teggin. am na yeneen yu bànqaasoo ca yooye nag moom waaye ñett yi daal mooy yi nga xam ne moo ci ëpp solo te mooy la sëriñ bi doon wax ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. na nga xam-xam gu wér ne xam-xam ak jëfe ko boole ko ki teggin mooy ñett yi nga xam ne ñoo lay fàggul ak mat kon la ca jiitu mooy xam-xam bu am njariñ. ki nga xam ne dafa wax ne ab taalibe murit la wala mu bëgg koo nekk fu mu jaar dafay fonk xam-xam dafay itte woo xam-xam ndax sëriñ bu mag bi moom lépp mi ngi ko defoon ci xam-xam. wa maqaalukum inni ujahidu sadiqu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. gis nga xam-xam dafay daal di ñëw. waaw xam-xam dafay daal di ñëw. walastu radiya ghayril ilmi wa diini nga xam ne xam-xam bi ba tey day ñëw. moo tax mu ci doon soññee moom sëriñ bi ci ñëpp dem jàngi dem wuti xam-xam rawatina ndaw ñi ak waxambaane yi. yaa ayyuha sibyaanu la tastaghilu anil huda wa bil ulumi istaghilu. gis nga itte woo leen xam-xam yi ndaw ñi. waxambaane yi mu ne bu ngeen ragalee gàcce na ngeen sàkku ji xam-xam la njëkk ngeen di jëf. yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. wax na ne sax nit ñi li ñu rawantee du ci askan waaye ñi ngi rawantee ci xam-xam ak diine. waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala. waaw waaye it waxaat ne na nga xam ne xam-xam ak jëfe ko mooy ñaar yi nga xam ne ñoo lay teete ba nga dem ci aljana wala ba nga am ak texe ci àdduna ak alaxira. wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. waaye daal di wax ne képp koo xam ne daf leen a tere ngeen jàngi na ngeen xam ne kooku moo fi teewal cheytaane waaye ci cànkute la leen jëme. wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayini almujrimi ak fa nahyuhu ila dalali yantami. daf la wax sax ne sëriñ bi ngay taqool di ànd ak moom na nekk koo xam ne dalay wammat ci xam-xam ak ci jaamu yàlla. bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an ilsabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. waaye it xam-xam yooya wax na la ca gën te mooy xam-xamu tawxid ginnaaw ba xam-xamu tafsir ginnaaw ba xam-xamu xadis ak ya ca ñëw. wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadisu xaalahu daymaani. loola it moo taxoon mu jël ay jëmm yoo xamante ni si jàng ak jàngale la leen dénkoon ku mel ne Cheikh Ibrahim ku mel ne ki Cheikh Mbacke Bousso ak ku mel ne ki Cheikh Mouhamad Dem. waaye it ginnaawam am ay jàngukaay yoo xam ne dañoo sosu te yooyu yëpp ci liggéeyam la ak fonkam xam-xam moom sëriñ bi. lu mel ne ki daaray sëñ Mor Mbay Cissé lu mel ne ki majlis Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ak madrasatu Cheikh Abdourahman Bousso ak lu mel ne ki daaray sëriñ Habibu ci wàllu alquran ak xam-xam ak daaray sëriñ Saalih ci wàllu njàngam alquran ak xam-xam ak liggéey ak daarul maarif ci jumaa ji ci wàllu njàngam xam-xam ak daaray Cheikh Abdourahman Mbacke ci wàllu njàngam alquran ak xam-xam ak école yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Mbacke sos ak al azhar bi nga xam ne Serigne Mouhamadunil Mourtada Mbacke moom moo ko taxawee. kon yépp da ngay gis ne yoonu murit moom yoonaw xam-xam la mbokk yi. waaw beneen bi ci yoonu murit ci ponk bi mooy li nga xam ne moom mooy teggin mbokk yi. teggin mbokk yi lu ama am solo la mbokk yi ndax lépp lu mu nekk barke nekk ca waaye lépp lu mu génn lu mu bari bari rek barke ba daf ciy génn. waaye it ku bëgg am ab cër ci sa boroom foo jaar da ngay takkook ak li nga xam ne moom mooy ay teggin
teggin yooyu sëriñ bi daf caa bind téere boo xam ne moo tudd nahju hada wa inni alyawma du ijaba baad almuridina dawi linaba qad talabu nadman xawa taadduba li yataaddabu wa daka wajaba kon sàkku nañ ci moom mu def téere boo xamante ne si wala way woo xam ne dañ cey xame seen ay teggin ñoom taalibe yi sëriñ bi taalif ko muy nahju xada il xaaj waaye it boo demee ca masalikul jinaan mu am fa bunt boo xam ne it bu yaatu la boo xam ne daf ko jagleel teggini biir ak li nga xam ne moom mooy tegginu bitti teggin ci yoonu murit la bokk yi teggin yooyu nag mooy nga wekk mag waaye nga yërëm ndaw waaye keneen nga def ko comme sa bopp ci la waxee ne tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqir al kabir wa ja'alu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsh istawa loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy teggin waaye kem na nga bëggee nit ñi nekke koog yow nga nekke koog ñoom wa kun ma an naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka boo bëggee nit ñi jox la cër da nga leen di jox cër boo bëggee jëflante bu rafet ak nit ñi da ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet boo bëggee ñu bañ laa lor yow it bu leen lor mbokk yi noonu la waxee it na ngeen am yërmaande ci wàllu teggin ba lépp lu yàlla bind sax ngeen yërëm ko irham uqayya jamia al xalqi kullihimi wandur ilayhim bi ayni lutfi washafaqa na nga am yërmaande ci ñoom am cofeel ci ñoom am ñeewante ci ñoom waaye it nga teggiinu sa digganteeg sa boroom kun mutaaddiban ma arrahmaani loola mbokk yi lu ama am solo la noonu la ko toppee ci téere bi ci teggini jataay teggini nuyoo teggini booy dugg ci barab rawatina am néeg teggini damm ab gis teggini dox teggini waxtaan ndaka noonu teggini nga war a sàmmonte sa digganteeg sa waajur ak say mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege ak teggin yi nga xam ne moom nga war a sàmmonteeg ki ngay àndal di tukki ak ki la mag ak mboolem koo xamante ne si rek da ngay dund ak moom teggin yi nga xam ne moom nga war a sàmmonteeg moom loolu incha allahu bunta boppam la boo xam ne bu ñu ko jataay yi mayee danañ ci ñëw waxtaane ko muy jëmmi teggin ci yoonu murit waaye daal nañu bàyyi xel ne teggin moom ci ay ponkam la bokk moom yoonu murit dafay mel ni ki sax ku ko ñàkk sax nag wax ne ab taalibe nga loola dana xaw a jafe lool ndax dañ leen a xamee woon ci wax nànk ak dox nànk ak it xaw a nëbbu seen bopp ci yu baree bari ak ormal seen kilifa ba day mel ni ki sax ku ci bokk ku nekk sax bokk na ci liñ lay gën a ràññetlee mooy loola nag mbokk yi lu jara bàyyi xel la lu jara taxawe la waaye dafay mel ni ki léeg-léeg daal mu xaw a manqué ci yenn mbir yi daal loolu lu am solo la kon mbokk yi loolu moo doon sunu waxtaan wu njëkk ci groupe bi di Kawaadirul Muridiya di sant bu baax a baax di gërëm bu baax di dogal ngant ñi nga xam ne moom mooy boroom xam-xam yi waaw di jégglu bu baax a baax incha allahu kon yoonu murid mooy loolu mooy yoon la woo xam ne daal dafa sosu ci li nga xam ne moom mooy at-tarbiya wa taalim muy jàngale ak yar waaye dafa sosu ci yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa sosu ci gëm yàlla ak jaamu ko ak rafetal loola mooy yoonu murid yoon la woo xam ne it xam-xam ci la taxaw jaamu yàlla ci la taxaw waaye it ay teggin ci la taxaw am na yeneen yu bànqaasoo ca yooya incha allahu ay jamono danañ ci ñëw lii daal mbokk yi mooy li nga xam ne moom mooy yoonu murid incha allahu yeneen jataay yi di ñëw danañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy défi yi koy dëkk ak yan mooy sabab yi ak yan mooy saafara yi incha allahu di dongant mboole mbokk yi di leen ñaanal bu baax a baax di jégglu ci vocal yu gudd yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh